tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. waaye bokk yi li may wax ñépp a ko xam fi ko nit ñi gisee ci réseaux sociaux yi gis naa ko càmbar ko gu nekk loola du diine leneen la leneen la diine xamu ci dara day xaar ba loola ñëw ne ko àtte ma mun ñoo tax nit ñi bàyyi ko waaye kuy tudd Seexul Xadim di tudd lislaam su ci dugalee loo xam ne lislaam xamu ko Seexul Xadim musu koo dund te it bu ëllëgee dana ko layoo ak ñoom moo bind ci ay téeréem na soo junjee boroom xel mu gàtt te xamut na nga jaar ca digg ba wa jawazu tasrixahu inda albalid in kaana laa yafhamu talwiixan yufiid su fekkee nit ki dafa sàgganu nga ne ko waaw sëriñ bi tubéy ñaata bouton lay am mu ne xam-xamaaral nga ne ko tubéy bu amul ay bouton yet ñoor gi lu muy doon ci tiise bi ñëwee tubéy yi lay doon wala ak mees gi ñuy def ci làmp yi lay doon mu ne xam-xamaaral xamul li nga koy wax sañ ngaa jaar ci digg ba ne ko yaa ngi sàgganu nit ñi loolu mbirum Sëñ Tuubaa bu fekkonte ne jigéen des na jaayante ak moom ci pas-pas bu mu mën a doon teñ di ko tuddee lislaam jullit ñi jaayanteeg xaj Aïcha radiyallahu anha yonent bi nee na ku dul yonent bi moo la gën a dëgg diine li mu mokkal ci xadis ñi ci gën a mokkal ñi ci gën a bari la mokkal ci la moom ndax moo yonent bi dëkkoon sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar ma gën koo jegeel si junjoon na keroo ne xanaa kon liñ bëgg a wax mooy murid dañoo juumoon bi ñuy jaayanteeg si Mudu Mustafa te soxna Fat ja nekk fi juumuñ woon de seen tànk dañu ko tegoon ci sunna njuumte loolu xanaa war a seen na ko ma dabaatal bi Sëñ Fallu bi Sëñ Mudu Musaa jógee Sëñ Fallu murid jaayante Sëñ Fallu te Sëñ Fallu ni soxna Fat ja mage Sëñ Mudu Musaa la ko mage xanaa kon murid dañoo juumoon foofa Sëñ Fallu moo fi njëkk a jóge soxna Fat ja kon bi ñu jaayanteeg Sëñ Abdu Lahat soxna Fat ja mi ngi fi woon te soxna Fat ja moom magante wut ak Sëñ Abdu Lahat lim ko magee ëpp na ñaar fukki at lu tax jaayante wu ñoom dañoo tegoon seen tànk ci sunna ndax Sëñ Abdu Xaadir mi ñu defoon imaam bi fi Sëñ Fallu jógee bi fi Sëñ Abdu Lahat jógee imaamam nga moo xilaafa ga la boole nañ ko fale woon imaam lañ jaayante waat ak moom te soxna Astu Gaawaan it mi ngi fi woon bi fi Sëñ Abdu Lahat nekkee ak soxna Musli soxna Astu Gaawaan moom ma koon Sëñ Abdu Lahat waaye loolu lépp taxutoon ñu jaayanteeg kenn ci ay doomam xanaa mu ni sa tuumaal ne dañoo juumoon moo ne ñoom de bi fi jógee itam seen doom yu jigéen ya dañoo yem ca ñañ leen dénkoon ba tey jii ay gone yu jigéen lañ leen di jox ñu di leen yar lu waan waaye góor gu dem di jaayanteeg jigéen doonte doomi Seexul Xadim la murid yi teg seen tànk sunna yépp mosuñu koo def te ñépp mënuñu amaase jum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yàlla nee na ko woon ci saar wi ñuy wax limtixaan ci ñenn ñu tuddee ko mumtaxana yow yonent bi alayka salaatu wassalaam su jigéen ñi jullit yi ñëwee am na aaya bu ko jiitu woon su jigéen ñi ñëwee bëggee ñëw ne dañoo bëgg a gàddaay ànd ak yow nattul ba xam seen gëm fu mu toll yàlla daf ko koy wax waaye moo gën a xam fu seen gëm toll noonu la ko aaya bi indi su seen gëm wéree ni gëmi góor ñi wére famtaxinuhun ida jaakum almuminati muhajiratin famtaxinuhun allahu aclamu bi imanihim fa in alimtumuhunna muminatin fala tarjicuhunna ila alkuffar
laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahum. bañ àggee ci jaayante nag gàddaay gi moo jiitu jaayante. bi jaayante ak sa it ba góor ñi jaayante jigéen ñi ne ñun nu ñuy def ba ko yàlla naa ko ku jaayante ak yow la bu tegee sa loxo ci bu tegee loxo jigéen ñi nag ñu leen ci li ko li sañ-sañ ak li muy am njëkkalu suñu borom lépp teewu ko woon a teg tànkam ci santaane yàlla nee na ko bis topp ma la dara la weesu te dutuma topp dara teewutoon mu fanaanee julli ba bët set ba tànk yi newi te moo ne léeg-léeg dawu ko booleeg am lu mu lekk bu ko soxnaam soo suñuy wax soxna Aïcha radiallahu anha ne ko waaw ya nabiyallah alayka salaatu wasalaam xanaa li yàlla wax ku dëkk ak nit rek xanaa yow da nga cee am lu sikk sakka lii nga doon def ba mu wax la lim la wax inna fatahna laka fathan mubina mu ne ko afala akuna abdan shakura damay sant yàlla ci loolu ndax defal wóor na man defal lu ma ko lu ko jar coobaram rek la yonent boobu la yàlla wax ne ko su jigéen ñi itam ñëwee ci jullit lañ bokk inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat tam ak bu ñëwee di jaayanteeg yow ci tomb yii nangul leen seenu jaayante ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tinaka fi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fa baayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. su jigéen ñi ñëwee wax ju wér ci koy wax yomb naa xam rawatina ba théâtre tàmbaleegut a am ni mu amee ba théâtre ci pas-pas tàmbaleegut a am ku doon wax dëgg yomb naa xam buñ jaayanteeg yow buñ nangoo jaayanteeg yow ne la dutuñ bokkaale yàlla dara ak kenn ku ci daan sàcc fii lay doxe bàyyi ko ku ci daw sàcc di ko dégg du ko mas a essayé ba xam ku ci daan jaaroo fii lay doxe bàyyi ko ku ko ci mës a def du jéem a xam nu mu demee ku ci mës a jur doom rey ko ndax bañ kersa su ko mësee def te nangu ne duutu ci dellu mukk ki ko mës a def xelam duutu ko xalaat loo wax ñu def ko loo tere ñu bàyyi ko diggante fenn diggante génn ci mbedd mi di def li ñuy wax cheveux naturel ak xeesal ak génn saw yaram ku ko ci nangoo bàyyi jaayante la am na nu yonent bi jaayantoon ak moom joxu leen loxo ñu jox ko loxo de te yadullahi fawqa aydihim waaye yonent bi moo dugal loxo ci ndox jigéen ña jëkku ñëw dugal mu dugal teg ci seen kaw de te it gisante wuñ daa am dox seen diggante mu dugal loxoom ba génne ba mu yàgg ba yàgg ñu dugal seeni loxo loolu mooy yoon wa de waaye bokk yi jullit yi bokk jullit nag laay wax mag ñi te alxikmatu daalatul mu'min daanañu wax ne béjjën ba muy wañaaru mag ñaa nga fa woon dañ ko bàyyi noonu rek mënu si sa fexe ba nit ñépp ne coow jaar ci aw yoon waaye ñi nga xam ne tàmbale gu ñoo jaar ci weneen yoon ñu ngi ci siraatal mustaqim la ñuy bañ ñu génn ko ñi ko génn ba noppi dellu si waat ndax am na ñoo xam ne yàllaa ngi leen guuxal mer saa bu yàlla rëddee nit far
mu rëddaat mu far ñetteel ba yàlla daf koy far rëddaat te fekk faatu na bu yàgg bañ suul ko. aaya bi mooy yaa ayuha alladina amanu laa tatawallaw qawman gadiba allahu alayhim qad yaisu min al axirati kama yaisa al kuffaaru min ashaabi al qubur. mooy lan képp koo xam ne ci meroom yàlla lay dox bu leen ko def kilifa, bu leen def taxaaluf ak moom, mooy am genn ku ne rek moom. ndax ku naagu ni addunaam baax na àllaaxira ma koy raw day dugg ci daairab kuffaar yi nga xam ne nee nañ ku faatu jeex na tàkk. te it am ñu ci dolli pas-pas léegi ci tubaab yi ne kenn ku nekk lu addunaam mel na la àllaaxiraam demel. ku fi am kër yu baax day wéy, ku fi amul kër yu baax comme ñun africains yi ñun sawara lañ jëm. loolu du dëgg. kan mooy responsable ci jëf yu ne mel? kan? jullit yépp ndax yonent bi nee na woon wal takun minkum ummatun yad'uuna ila al-xayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. yonent bi ne ku gis loo xam ne du noona ñetti pays ngi nii yoo xam ne bu dee jullit la mënu saa ñàkk taxaw ci benn. na taxaw ci pays bii faxas ko mu dañ, su ko mënut mu reeteet ko ne lee baaxut. su fekkee reeteetam amul njariñ mu naqari ko tem bañ caa bokk te kum seen nga jëm ci bu la mën a dara mu téye la. bokk yi jullit yi yàqule ci pas-pas mënut a weesu gëm ne ni ngay dunde boo faatoo noonu lay demee te tegoo ko ci jaamu yàlla gu leer. ñii jaamu yàlla piir sax kenn ku rafet njort ci mbiram amut. moo tax si te lu ñu woon a lekk te lu ñu woon a naan, ndax ku lekk naan mën ngaa gëmmentu nelaw lu bari raw la. xamuñu ngoon lay doon, xamuñu suba lay doon, xamuñu bëccëg la, xamuñu guddi la, xamuñu at man la. loolu secret bi suñu borom téel boppam la. mu bokk ci yent ba juróom yi mu wax ne joxu ko kenn. bu ne woon inna allaha ilmu saati inna allaha indahu ilmu saati. su ne woon ilmu saati indahu keneen mën a xam, waaye daf ne indahu fa moom daal ilmu saati. teg ca yu bari, teg na ca ne yàlla moo xam jigéen lim ëmb lan la. loola xam-xam dem na ba di gis ne góor la jigéen ji ëmb wala jigéen wala ay seex la. waaye la ca yàlla xam te kenn xamu ko ca mooy ndax kii jigéen ji ëmb day dem sawara wala day dem àjjana bu ëllëgee, ak day gudd fan day gàtt fan, day am wërsëg wala da koy ñàkk. taw xam-xam dem na ba wane ne fii ak suba sa ngoon wala fee ngoon taw bi dana agsi. waaye la say xam-xam bu yàlla xamulul kenn mooy taw bi kan moo ci war a lekk, li muy ñoral kan moo ci war a lekk wér te fekk mi ngi wéradi, wala kan moo ci yóbbale tibub àllaaxiraam te fekk ñorut du ko lekk, ak kan lañu war a suul ci bàq boobu. nit mën naa xam lim jaay tey gis ko ci tiroir bi, waaye ëllëg la cay xam-xam mën naa gis clientèle bi ak damaan yi am ci guddi gi. mën naa am yaakaar ci ne mën naa am lam amoon bu ëllëgee, waaye wax yàlla du dañ démb lam amoon démb mën naa am lu ko ëpp tey ndax commande yi. waaye li ci yàlla xam te xamalu ko kenn mooy mada taksibu gada, mooy moom bu ëllëgee commande yii ana ci ban commande mooy commande bi nga xam ne su ko tey ci xaalis ba ordonnance la koy jënd te day faam.
ba ca topp mooy fan la nit di faatoo ku munta xam fa muy faatoo yàlla nëbbu na ko lu bari lim nëbbu ñu bari moom la benn waykat daan wax ne wa qul liman yaddaci ilman wa maarifatan arifta shay'an wa gaabat anka ashyaa'u kon gannaaw loolu bi ma mujj wax mooy xam fu muy faatoo léeg-léeg nga gis jëmm joo xam ne day defar barab ne nañ ko indi fii bu faatoo di jàng alxuraan dafa yóbbulu di jàngalu ay xasaayid dafa yóbbulu di fa toog ay ñam weddi na wax suñu borom yàlla moo ne woon wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut aayat mi ngi tàmbalee ci inna allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu alxaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut kon ku rafet njort ci ne fii mu nekk ak lii di nuru teraanga bu ëllëgee nii lay mel ku ànd ak moom nii nga koy àndeek moom pas-pas bu màggat la bu yàqu yonent bi mus am ak kóolute ci boppam ba tax koy julli guddeeg bëccëg te yàlla xamal na ko ne te waxe yàlla du dañ te yàlla waajal na ko téewutoon muy fanaanee julli di fanaanee dëkke koor gu bari gum dul wax nit ñi dëkke lu mu am saraxe ko bokkook nit ñi tëlutoon a noos tëlutoon a nelaw tëlutoon a lekk yenn lekk yi léegi sax dawu ko am far te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci yi yàlla bind ku xam ne nag ñu baax ñi ñu xamoon ñépp ña nga ca jaxasoloon ak ña nga ca jaxasoloon ñépp ku ñuy wax dee moo ñu ko xañ war ngaa xam ne bis dee dana dikk si kër te it ña dem itam kenn mënu caa weesu gént naa rek gént léeg-léeg mu doon dëgg léeg-léeg du ko doon léeg-léeg nga gént jiw ñu wan la ko ci melokaan bu rafet te fekk safan bala jële naa ci doomi Sëriñ Tuubaa maa ngi toog mu am kum laaj ne ko ndax diw ba mu faatoog léegi mas nga gént gis ko te ku taxawoon ak kookam mu ne ko mook diw day mas na ma géntandoo seen mbir ñoom ñaar kenn ki ba ma ko laajee dañ maa won benn tabaxu ban boo xam ne raaxiit ja tuutee ca des raaxoon nañ ko peinture ko waaye xolliku na raax ba xolliku na bàyyi fa ban ba ma nga ne fang néeg ba ña ngi ko dott boo ko déggee mooy seng buñ bañ mu naaw ñu takk weñ gi ñuy wax weñ gi ñuy defee ay ligne koñ bu nekk ñu takk ko ca gas ba mu xóot ñu diisal ko ba nga xam ne ngelaw du ko mën a jël néeg ba amul bunt amul palanteer ñu ne ma fee la nekk nangam la defoon ca lañ ko fayee néeg bee te looloo léegi tey mu jeex te bu jeexee sawar lañ ko jëlee mu ne ko ki ci des nag nga xam ne moo gën fuuf ki nga ma jëkk laaj kooku laajte naa ko ñu ne ma ba mu ñëwee àlla barsax ak léegi gisagul Seexul Xadiim ma ne lu tax gisagu ko daan ne xefeet bokk jullit laay waxal nag yàlla du ay caaxaan ay mayamit fam ñam koy may duñ doon ay caaxaan kat wa rahmati wasi'at kulla shay'in waaye daf ko wutal ab shart fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun teg ca allazina moom ak Sëriñ Tuubaa yi lim yor nekkut di wëndeelu ak a dajalaatu ba yàlla jox ko ko déedéet daf ko kaññe wax na ci ay mbindam ne fu ngeen gis teraanga nekk fa tudd teraanga dëgg-dëgg ay caaxaan andiwu ko fa bala ne nux ne war
waxoon na bu yàgg nag ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan atte na ci jëf yi xew léegi jamono yëpp layoo nag nit ñi ba noppi moom jaanam wàcc na musta yëkkati dara di ko teg ci loxoom nit te seetu ko settantal ko ba mu mel na mu war a mel baat yi ñuy wax léegi sax ku jóg ne moom laa maa ngi ko doon wax keroog bi fi Sëñ Tuubaa nekkee baat boobu xewutoon baatub jëwriñ de amoon na te nit ñi ñoo ko tuddee woon ay jëwriñ waaye Sëñ Tuubaa musta jaar ci turu diw na ana sama jëwriñ sàngam nam demee woon mooy dafa nosoon adduna sépp ku mas a ñëw këram di ko seet bu fekkee njaareem gi gën a yàgg ñu bari fekk ko fa foo mën a jóge ci réew mi walla gànnaar xam nga koy dalal soo fa demee soo waree gis sëñ bi lu mënta ñàkk gis ko su fekkee li ngay dox ki ngay dox ci moom mën na ko lijjanti mu lijjanti fa dem booba ña fa daan ñëw di lijjanti lu jëm ci yàlla ak yeneen bi bariwul de am na ñoo xam ne bernde yu baax ya fa daan am du ma ko tuddee bernde sax dañ ko daan togg di indi rek togg ak yàq lañ doon liggéeyee ay rago ay ceeb te ceeb amoon ko jafe woon na lekk gu baax ku ne dafa daan def gàññ am na ñoo xam ne moo leen fa bàyyi woon wóor na ñëpp ne bis bu xëyoon jeex ñu ñibbi fañ jóge woon am na ñoo xam ne saa bu ñu gisee sëñ bi laaj ko seen soxla mu yeewi leen moo leen fa bàyyi woon am na ñoo xam ne diingat si ko moo leen fa bàyyi bis bu sëpp ñuy xool lu ñu ko daanee de ba yàlla musal ko am ñoo xam ne saa su ne dañ fa daan ñëw di seet nañ ko fexeel ko daane ko ci kàmb suul ko am ñoo xam ne su leen joxutoon dara ñu gedd ko ba faw xam nañ lépp am na ñoo xam ne ñaag na teg ci seen loxo de nam ko ñaage boolewu leen ak kenn ci lu wér tàggu nañ ko mooy leen bu lekkante soo yoon rek foo xam wëllëre jaaree fa rek jokk bokk ki fas wëllëre ba muy dem jox ko ñu bari mu yóbbaale ginnaaw fas yéen bi nga jógee mënuñu gis ci yow la ñuy yem loolu bari na fi de waaye yàlla dimbali na ko nag ci jamonoom ñi doon jadd yenn yi ñu néew a néew lañ te bañ fii laata jógee gis yàlla wan na leen boppam soo gisee Sëñ Musaa Ka di wax ne suñ yoroon nag lañ yoroon dootuñu def lañu defoon xanaa xamoo ne yaru nanu ay tolluwaay la woon dem ba defee ne àdduna dootu jeex cëpp guddi cëpp bëccëg te wolof yu jëkkee danañ caxante ci waxi wolof ñu ne lu suur bajant ku ñuy wax ndaamal gosaas de ba mu des ab xaal moom su suuree xaal bu jeex kenn mësu ko gis tey dund xaal bu jeex tey dund kenn mësu ko gis waaye bis bu jàppee suuraayam boobu ba defee ne man cëpp tay des ñu am mbote wala mburti def wala tef gaa yi kaay leen rek séddoo ko boobu ana lu xewoon lii xew léegi rek adduna sépp ne kër ne këpp lépp bari ku ñuy wax suñu Seexu Sala nee na fekk na ko mi ngi dëkkoon fi 28 Touba daanañ jël ci xéewal yi ne ci biir kër sëriñ bi diggante ay gàtt yu baax ak yam yi àndal ak i mbajj yu nooy yi xew léegi ak laj ko lañ yi nga xam ne kenn mënu ci am sax lu bari fi mu ne nii sëriñ bi lu ne jub la ci daa am ñu jël misk ak zanfaraan dem ba ci àll bi ñu dal mbàjj yu baax yooyu defar gàtt yi lii ñu def ko li ñuy wax way nu cuus lii ñu afra ko lii ñu wàjj ko lii ñu lakk ko lal mbàjj yu baax yooyu indi warga yu baax yi ak yëre ataay yu baax yi bu ñu fa defee fan yañ fay def bu ñuy jóg bàyyi ko fa dem seen yoon te bu guddee misk ak zafaraan la ñuy jël di ko taaloo àll bépp laj ko lañ am na ci kook doomi Maam Mor Jaara fa sëñ Aafe bu sa yoroon ko ñëw na fa sëñ bu mag bi gane si ko mooy bàyyi taxam
ba muy dem mu boole ko ak nit ne ko seetal ci li jigéen bi soxla lépp lu mu la ci laaj nga jox ko foofu dama fi jëfandikoo bañ a tudd aw tur ni ko alxuraan waxee waaye jëf ji amoon na moom mu naa ko soxla naa nangam mu di ko indi ba ci soxla naa sëb kooku ne ko looy dee sëb mu ne ko dama koy lekk mu ne ko waxal leneen sëb de su ko lekk soxna sa def ak dëggam mu def ay kaf ba joxu ko sëb sëñ bi mag bu jógee fi lu yàgg soxna soosu nekk Tuubaa gii moo waa këram kooka di yalwaan yoor yoor ba agsi ci kër gi gisatut dañ koy wambat ñu ne ko diw ñëwaat na mu ne naa agsi mu agsi ba ci permis jigéen ñooñu daawuñ gisante góor bu ñu warta gisante mu taxaw si ginnaaw permis mu ne ko kooku mu ne mën a diw mu ne ko lu doon say tànk mu ne ko la ma fa daa indi rek ba yiw ma fa dara de mu ne ko ñun de diw sëb lañu am mu ne ko man kay mbàkke lu ma am jël soxna sa xaaju xam ne yàlla du ay caaxaan te wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh yëfi Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan du tëgg ak fecc du fottasu du def tànk neen du nekk sol mbaxana du lu ñu wax nga yanu miir bi du lu ñu wax nga xëppoo satala gu tàng wala dox ci ay xal Sëriñ Tuubaa ni ñu ànd ak yonent ni ñu àndoon yonent bi la ñu ànd ak moom ndax moom ci ginnaaw yonent bi la topp lu muy def ne am na lu ci alxuraan wax am na lu ci sunna wax foofu képp la tegoon tànkam nekkul feneen yeneen yi ci des yi am yépp waxoon na ko ci téeram bu ñuy wax mu la yéen sudur wala mu nazaru sudur moom ci boppam di muy sama gimmi jugoon na wuti adduna bëgg ci am cër yi gaa yi am adduna di ko daw mu walbatiku wan gannaaw adduna te dutuma ñi ko waat adduna topp ci gannaawam ak xujuram te neen dutuma ko gestu mukk dal ne adduna mi ngi mel ne jigéen ju màggat sol yére yu bees dàq xeeñ xuju laj ko lañ ak a niroo lii génn ci réseaux sociaux yi suñu toll nii jigéen ju mel na ña bëgg jigéen ju mel noona mel mu sol yére yu bees taq yu cher suñ tubaab bind na ko ci mu ne misaaluha ajuzatun daniya fi aswubin nafisatin xafiya nee na kuy wër loola topp ko bu doxee ñaari tànk koo ko dox ñaari tànk di ko jiitu bu dawee mu daw bu tax bu waxee mu wax bu daagoo mu daago bu ñukkee mu ñukk ba jant bi so wàññi ko weesu jigéen dina wal bët dindi mbub ma fu ras di yam fa la yam fa la tàmbalee kawaram gi xonq coy ndax nga ji sangu bëtam yi ne lëcc ak i laas gémmiñam gi génne benn bañ du ca am di yuut bakkanam bi génneem ndox xet ga muy xeeñ fu mu jëm ñu dal seen bakkan nee na adduna noonu la waaye ni nga ko misaale ci jigéen misaaluha ajuzatun daniya fi athwubin nafisatin xafiya kon lu jamono mën a indi ku dib jullit te xamagoo Cheikhul Xadim demal wari alquran wala yonent bi nee na tam wér soo def sénégalais te dib jullit te dib murit laajtal ana fu Sëriñ Tuubaa jaaroon ci nangam ak nangam su ëllëgee murit yépp Sëriñ Baat waxoon na ko Sëriñ Tuubaa dong lañ bëgg ñu laaj leen ko ket ndax ñee na woon koo ne lay toppee nit mu ne Sëriñ Tuubaa koo ne lu ñu lay toppee bu fekkee bëggul adduna tey wax dëgg Sëriñ Tuubaa ndax li ki ko topp ki topp nit ki li muy defal ki mu topp ki muy topp xaaju ko defal waaye defal genn wàll ndax day liggéey ba am xaalis mu jafee am lool ñu di ko dàq guddeeg bëccëg mu ngi daw ba am ci aslëf ñëw këram ñu ne ko daane ci biir mu toog di ko xaar bàyyi ay soxlaam jox ko ñaanalaat ko dolli ko ca kon moom moo defagul dara waaye kii defalugu ko dara
Sëñ Tuubaa nag moo tax yàlla na ko xam te yam ca te teg tànkam fi ko Sëñ Tuubaa te woon lu ko mooy bu ëllëgee téere baat rekk say mujj yàlla na yàlla musal ca lool nañu delloo si waat xel yi yeesale ko pas-pas yi yàgg na waaye tey laa ci mujj a wax ndax amul boobu solo yàlla leen alxuraan qulil xaqu min rabbikum yonent bi la ko waxoon fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur waaye nag inna a'tadna lizalimina naara axaata bihim suraadiquha wa in yastaxidu yuxaafu bi maa'in kalmuhl yashwi lwujuha bisa alsharaabu wa saa'at murtafaqa yàlla nu yàlla defal dégg ak topp ñi nga xam ne dañuy jaayante jigéen nag ñoo mat a waxal tuuti foofu laay jeexale ñooña yàlla taxu leen di def yeneen ci bi taxu leen di def ndax Sëñ Tuubaa ku dib sénégalais umpeetut noona fi murit àgg Sëñ Tuubaa doxutoon tànkam ba àgg fa fi mbindum Sëñ Tuubaa àgg Sëñ Tuubaa doxutoon tànkam ba àgg fa te àgg na fa fi mu ne àgg na ba raw foofa fuuf koo xam ne nag sa pas-pas da nga koo bëgg a jaar ci jigéen bi tuddoo Sëñ Tuubaa ngay jaayante moom di ko jox loxo sa loxo ba dañ ko war a dagg ba noppi ndax mën naa doon soxna jàmbur jigéen ja it am na lu ñu ko war a teg ndax wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin ba ña ko war a gis ko waaye umpule Sëñ Tuubaa moom mënut a am ci Sénégal bay jaayante ku jigéen xanaa baayam sax jaayante ak baayam muy góor ngay góor waaye jigéen jàmbur bàyyil ko fa jàmbur rek te bàyyi ko yàlla moo ko jàmbur yàlla na yàlla dimbale ci dégg ak topp te musal ñu fi seytaane ak takki seytaane te fu nekk lay téqtale nit ku bàyyiwut yàlla ci boppam doo bàyyi ab yonentam doo bàyyi ay yonentam doo bàyyi ay awliyaawum doo bàyyi mbooleem ñi ci topp ñépp ak saalixiinaam fenn fu nekk danañ ko fa galgal waaye fi ñu ko jaaree nag dafa fes bu ëpp bu ñu jaay oto tubaab bi sax bu ñu jaay oto bu rafet jigéen la ñuy def yaramu neen muy raay oto bi ak a wër am na ñoo xam ne jigéen dafa nekk di wër oto ba moo leen di indi ci oto ba bu ñu jaay ndimalu yees jigéen lañ koy solal mu rafle lool ngay xool jigéen ja di xool lam sol bu ñuy jaay marchandise jigéen la ñuy yabal moo koy jaay su ñuy jaay bu ñuy kartloo nit ñi jigéen la ñuy yabal waaw jullit bi nag war naa yeewu ci ne ñii dañoo bëgg a delloo jigéen fa mu nekkoon laata lislaam bi ñëw moom mu fat waa këram ak njabootam te lu ñu woote bu fekkee xool na ay jigéen di lëj di ca lëj moo xam sax ñii jàng xasida yi te ay jigéen mënuñoo wane fenn fu leen ko Sëñ Tuubaa digale te murit Sëñ Tuubaa nee na dong mooy référence am Sëñ Tuubaa moo bindoo ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'n bu ñu lay jàngal ndax baadul baad day am ak baadul kull ak kullul kull ak kullul baad wala achayu shay ak baadu shay ak kullu shay ba mu àgg waaye laa tafaalu shay'an lenn bu leen def dara lépp la ci yamal bi xayri idni te bu Sëñ Tuubaa doon digal jigéen ñu jàng xasaayid soxna Aminta Buso kenn du ko dàq jàng xasaayid wala soxna Awa Buso wala soxna Aminta Lo fekk nañ xasida yi bi ko Sëñ Tuubaa taalif mu koy xëpp seen loxo wala soxna Fatou ñoo doon tudd léegi kenn gën leen a xam Sëñ Tuubaa kenn gën leen ko bëgg kenn jëkku leen a xam xasida yi soxna May mii fi mujj kenn mës a dégg mu yëkkati xasida wala mu yëkkati alxuraan daf ko na yor di jàng rek moo ko soxna ëst gaawaan ñoom soxna musu ñoom soxna mbenn gam ñoom kon seytaane daa jaare foofu fépp rek ndax baatub jigéen ginnaaw mooy ko nodd
mayuñ ko mu ne xam moom ci boppam buy julli far nit ñi di ko dégg ca lañ ko taree mu jàng alxuraan ci biir julli xanaa moo raw moo gën lépp ndànk la koy wax nañu dellu si waat xel yi tey téye ci loxo yi léeg-léeg ne bul fi defee nangam ndax kat alxuraan nee na uxshuru alladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu yacbuduna min duni illahi fahduhum ila sirat aljahim alladina zalamu saa bu ab jullit teggee tànkam ci li yàlla santaana ma dugg na ci kàr boobu yàlla nee na bu ëllëgee day digle ñu pang boo ko déggee mooy maasala ñëpp ni police yi bu ñuy ramasse bala ñoo wax kenn da nga dem commissariat bu ñëw boo ñëpp door caa tànn yàlla ne pang leen ñëpp ñoo ñañ doon topp te du la yàlla fa yàlla santaane woon ngeen wan leen yoonu siraatal jahim tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko